مصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني أحمد sunu yaakaar kin amul kenn ku dul moom muy Cheikh Mouhamadou Kara Sylla ma bëgg bala ñu koo jox kàddu gi mbooloo mépp jóg taxaw ca kaw santale ko yaakaaram ji muy Serigne Touba amul kenn ku dul Serigne Touba ma bëgg ñëpp jóg maa si wax jërëjëf Serigne Touba bu kenn toog na ñëpp jóg jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaral lekk Cheikh ma paate Sylla sunu yaakaar sëñ Modou Kara Sylla bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. yéen mbokki taalibe yi seen soppe seen xarit moo leen di nuyu bu baax. xam naa ndeysaan maam Thierno Diagne moom dëgg-dëgg nag moom ma bëgg rek maam Thierno màggalu Touba day lii nga xul doon nga ko xul mu bett ma lool tey lii nga di ko xulaat man day boo ci waxu woon du ma ci wax maam Thierno man état Sénégal dama leen a fàtte ci sama ginnaaw laa leen bàyyi li ma Serigne Touba defal ku ma bëgg a xeex am nga problème li ci am xam naa ki la doon nettali dafa am lu la ci ump dama def demande ci aw jiwu 40 tonnes ñu bind ko ba nangul ma ko am ay nit ñu nekk ci diggante Diourbel ak Darou Moussi yàq ko ne buñ ko jox ndax moom nekkul appel ma ne ñoom nag ñoo am problème. wàllu màggal gi Ablaye Wade daf ma daa joxe 10 tonnes ci ndimbali màggali muy dox ba mu yàgg moom itam bari ay xarit bari ay sëriñ mu def ko ñeent fukki barigo bi Macky Sall ñëwee def ko ñaar fukki barigo ren mu def ko juróomi barigo mën leen kii kat daa sonn dafa mel ne dañoo mënatul nag xam naa sax waat naa ci yàlla moom du lu mu bëgg a def dañoo amatul dara et ñii ma gis man lañu amatul ma xam ne negam nag ci bàyyi ko lañ jëm nañ leen ko bàyyee ma delloo bon bi ne waa ji ne ko na ko jox ñeneen noonu la demee billaahi boo ci waxuloon du ma ci wax dama leen a fàtte te fii ak Macky Sall mi ngi nekk Sénégal gii di ko moom benn demande duutuma ko bind te dinaa bay gerte dinaa bay lu ma bëgg a bay dinaa ko bay maa ngi ak ay tracteur ku ma ko jox joxuñu ma ko du taalibe yee ko jënd ñaata tracteur soxlawu ma seen dara du luñ moom nag maa ko moom sama àq ndax sama taalibe bu jënd caaf rek impôt dem na ci moom même caisse noire am suñ xaalis a ngi ci biir su fekkee nag dafay nekk état gouvernement boo xam ne ku nekkul affaire bokkoo bisimilah waaye damaa defe ne du Macky gis que ñii ko nekkal njaareem ak Touba gii ñoo dox digganteem ak sëriñ si gis que nii ko sëriñ si wane ginnaaw wallaahi asim du ab liggéeyam liggéey yi ay nitam lañ ay responsable politique am rek ñoo ko yàqal te day gën a yàqu rek ma ñëw nag ci li ma tax a jóg ndax lii moom fàtte naa ko maam Thierno dama lay ñaan bu ci waxati maam Thierno bul ci waxati maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa yéen taalibe bi yëpp bu ci kenn waxati liñ may def mën naa koo muñ te dinaa ko muñ bu ngeen ko muntu muñ fayal leen ko neneen yéen a moom seen i carte yéen a moom seen bopp am ngeen ay xarit am ngeen ay doom am ngeen ay soxna kenn du dem ci palais di xeex ci ay kënu wala ay fetal defe naa ko bëgg a xeex état moom doo ko xeex ci loolu waaye yéen moom seen bopp ak seen i carte rek xaar leen foofu rek. Mustafa nawaytu ma yujad
يجدد سنته فلا وإني أحمد